Cheikh Issa de mbër la de. ku weddi lii demal Lagan. Issa di mbër moo mënu gan yaaram la wuute nag sàggan Bamba ko ñaak ci xarnu bi. loolu Cheikh Moussa ko wax. Cheikh Moussa Ka. Cheikh Ibrahima Diop almashari yu moom misbaax la ko woon moom mooy ab làmp. misbaaxu tariqatuhu nee na mooy làmp bi yoon wi. nga dégg ñaan làmp faal baabul muridina kooku mooy buntu bi yoon wi. waaye nag boo duggee ba noppi lii nit yoon wi Cheikh Ibrahima Diop almashari yu nee na mooy Cheikh Issa mbër la. mbër dëgg dañ koy waajal barke Sëñ Tuubaa. waaw yàlla da koy waajal jaarale ko ci ñoo xam ni ñu mat sëkk dañuy doom bu ñëwee mot li boppam rek lay def. sëñ Bay Jaxate doon wax naan la mbër di daanay moroomam day ne ci yaram lu nekk ci wàllu yaanam yàlla xam ne lii yaf loolu ba def mbër mu wecc wàllu yaane ci mbër te bul defit mbër mu naa mooman ku may bëri la. waaw ene kuy sang aw yaramam lay sang sëngu la yow sangul ba nee faa kaare sang bi la. waaw ndeysaan ne ka tekki moo di ka ndayam ak baayam di damoo ne kay damoo ndayam ak baayam du tekki fili ak wér. Cheikh Issa bi muy dem di fekki Serigne Touba way juróom a ngi fi muy Cheikh Ibrahim ñu gën ko miin ci Maam Birane. booba tund wam nekkan wér na ma ne ku sut baayam nekku fa ku gën baayam it nekku fa te it way juróom di jigéen di soxna Aram Njaay Jóob ñu ni soxna Mariam di jàmbaar. ndax li net li ci taarix jikku ñoom Cheikh Issa Diène junj nañ ko way juróom kuñ daan wax Ahmadou Ñaan la ñuy wax nee na mi ngi nekkan dëkk bu ñuy wax cun moo tax waykat woni Ahmadou Ñaan di mbër mu mag ne woon fa cun dem na fa bés di gëstu ji aalim la woon. Maam Birane Diène ñenn ñi nee nañ dafa deman di sàkku ji xam-xam ñenn ñi benn téere la fa deman di ko sàkku ji waaye ak lu ci mën a xew rek li ko yóbboon moom mooy ak xam. moo tax booykat wa ni Ahmadou Ñaan di mbër mu mag ne woon fa cun dem na fa bés di gëstu ji aalim la woon. moo ko junjeen doomam jile ak solo sax ni ko turam bis bu ganee na doon Issa joxoon ko fa tegtalu leer ci sëriñam mooy Cheikhuna Ahmadou mi di woon sangam kookaa di maami caat mi di Abdou Salaam di ab cëram bii mu cëroo kër maxram yàlla na wér jenn njaga te yàgg fi bu gaa ñi lee defal ni moom réer toxo fi. waaw ndax mooy borom markazu tarbiyatul islam. waaw ndax ma ne bu gaa ñi lee defal ni moom réer toxo fi na wéyit sa wax la Maam Birane Diène mbiram ak soxna si yàlla jaare Issa mbërëm. taarix ca moom doomam jile doyoon na ci takkoo waral Maam Issa Diop am bàcc soxna Faati Issa Diop ak takku moo tax mu am Cheikh Massamba. waaw dama ni taarix ci moom doomam jile doyoon na ci takkoo waral Maam Issa Diop am bàcc nde ñëpp nee de joom njaga kii jombu ko nde Maam Birane may sëriñam gërëm na ko. waaw jëmmam jëdey mooy kinu wan suñ mbër mi de yàlla nanu bur yàlla taas leeram yi de naa faf taxaw nde géej de naan taxul mu fer wéy ci Issa ndax njënn xam lay suñu cër. waaw loolu la waykat waxaan sëñ Mbàkke Xelkom moo wayen loolu. waaye Cheikh Issa noonu la demee yàlla da ko wutal ab jaarukaay boo xam ne mboolem gaa yu baax yi noonu la leen waajalee. mu ñëw di mbër jàmbaare lool
bu doon jamono yi ñi ñuy woy intellectuel li tubaab yi di wax intellectuel moom bu doon jamono ji ñu toll nii bu dee kuréel moo koy jiite barke Sëñ Tuubaa waaw yàlla da ko mayoon am xel mu sell defan ko nite moo tax xissa boo dégg ñu nett li la ko muy bu dofe bu jëmee ci Cheikh Issa wér barke alxuraan wér jëfi nit rekk la daa jëf ju nite lool waxuma la jëfi nit de comme tey jii sama classe gi ñu naan kii doomu aadama la nit la déedéet xam-xam bu yéemal ñëpp sëriñ bi jëloon ko taf ko ci boppam daa diisoo moom ci ay wax ak ci jëf loolu ya sabab liggéeyam bii ñu ko joxoon muy jumaay Njaaréem mbër ma demoon li mbër wala il buruki dellu siwaat ñu door a naw waa Mbàkke jotaat ndigal ci yàlla may buuram ba te mooy jumaa Njaaréem ci biir dëkkam ba xel ma dëjul ku ñu Issa jenn lagan li lee waral ñu ne Issa borom lagan ca la ni woon danañ ko war Issa Mareem nde moo ko doy li mu ni sa biir Njaaréem Issa jógaat de wuy ju moom dongaam ya ci boobu bi seer na ci mbégte mu yaa waaw ak ay jàmbaar moo tax taalib Cheikh Issa li mu war a jëkk a fàggu ci jëmam mooy na nite di wax waxi nit nite day wax waxi nit ak leeram di ab taawam Cheikh Ahmadul Amin kooku rek bu ponkali doon kursu kenn mënu ko jeetee bokk mbër la de barke Serigne Touba mbër la waaw Serigne Touba lañ ko joxoon ak jàmbaaram tax Cheikh Ibra jox ko leeram muy soxna Soda Fall waaw wallaahi lazim ak ay mbër Cheikh Amadou Lamine moom mbër la tax suñ Mbàkke xel koom bindan na ci way ma jóg te sot xalima waaw bismillaahi ma jóg ni jàkk saa xalima Cheikh Baara jenn lagan moo tax ma sos daati mooy ibnu mbër mi Issa di taw ba taw lagan te mës la wàcc ngiram ma kañ la way laati ma wax fi tey gi nga doon ginnaaw sa tur wala miin ci jëf ju réy ji nga jëf ba gaañu xam laati ridwaanullahi ju wér ba gaañu jóg di ko wër Cheikh Baara làq na ko ba jóg di raasaati Cheikh Bamba moo ko ni woon la miinu am nga ngërëm ju wér fa yàlla boroom déglul ma wax laati daa dellu teg ca ni ko ku yàlla buur ba gërëm yónneen ba bég na ci yow kon doo fi jeeleeti man Bamba miit di sa mbër kenn dootu sikk ci ni Cheikh Baara am na ngërëm ci doomi jaaraati te yii ngërëm ma la wax Cheikh Baara ñëw na ko sol tey doomi Cheikh Issa lii doy na xayraati waaye de buuri dagam ñoo mën a seede jëfum buur dag yaa mën a seede jëf waaw waaye de buuri dagam ñoo mën a seede jëfam moo tax ba Cheikh Ibra Fall dëggal na wax jaati jàmbaar jël loo ko joxoon doomam ja maam xadiloo mu am ca doomi ngërëm jël jox ko baaraati maam Soda Faaru turam lañ lambe baati si kar nde naaru yaay Soda turam wa siiw naati si kar di baatu arab pirim ma mooy cant maam Soda Fall la ko jox la min ngërëm laati ndeysaan taxtil mu tekki ndigam daa takkuwaat gën a wéy di sakkuwaati ngërëm te teg ca fullaati waaw mboolem ku Bamba gërëm Cheikh Baara fekke dundam jëf na ci moom jëf jooj dootoo ko déggaati waaw Cheikh Abdoulaye ko noonu saa waaji Seyxul Amin yaay ndandi dóob yaa fus jógal ma sas laati lu mu ko sas dani ko armeel yi laa ni ren sàkket ko far ci ciment saa xel mi yaay ki mu daj Cheikh Baara jóg laati waaw ñu doon ko jàppale at ay weer yu néew la ko jëf yu topp lëf ci fan dem wax ko bàyyi laati
wàccaayu way dem yaag mboolem lu nekk ca biir Cheikh Bara bàyyiwu ko moo jëkke ab yaati Cheikh Fallulahi ayam ñenent fukk ci xar Tabaski moo ko njëkke ñu naa guleet laati jumaa ja Bamba sasan baayam ci biir njaarim Cheikh Fallu moo ko ni woon taaral ko jot naati te booba junni tëna mu jëf ci ay million mook donga yaak ña ko dar Cheikh Fallu yéemooti tax ma ni man lottu naa ci mbiram boo soosa nit ci ni daa du tax nga wax asakaam ma wéy misaal laati ku nuur ci géeji xekkam booy jax di daj sunu mbër dañ daal fi dëkki waxam buy toog di waaraate fasaaxa lay làmboo ci dëgg lay dëbbe ngëm moo tax ba gën ni ñoñam duñ soom nga naa mbaatee lamiin la lamb himaam ba daam fadaam ba am li mu am turam la lëm ci mbiram ba seddu seddaate ci ismulaahi la sax ba seex ca sàq ca sox seexul lamiin fu mu sax day jebbi rek naati moo tax noonu naa ko xàccal ma saa weyi xel xoojal ma saa xoli xel rof barke saa xalima fu mu binde yéemaate fu muy giseek Bamba bur yàlla téeréem ba Cheikh Bara teg na ko wéy dem xëyra xadraati Cheikh Bamba bég na ca lool xuraanu mooy caabiim te Bamba ay xombam kenn du ko yootaate la baay ba tob bi ci moom day tooke lëmbe jëmmam moo tax ba doom ju mu jur day ñàgg di muslaate ke féete woon lansaar naar sooda dig leeram boo gëstu wooni mbiram du am te wuutaate Cheikh Fallu lay la ko noonu jàngal ko wéexi wegam moo tax ba ab sampam du def lu ñuy noote baal ma yem foofu